kataibi diinillahi mbooloo waayi kuréy diinil hashimi diine kujug hashimi mu yonantu bi alladi yonantu ba nga xam ne intaqa bi maanaam diiru da ci batha umakkata atuufu may wër bi baytihi ci néegam wa amshi may dox ila nuuril huda njub mutashawwiqa may aji sopp bu ma demee Makka it wër kaaba gi lu ma cey teg mooy maa ngi am cofeel dox jëm ci alayhi wa sallam waa fii dana ma dikkal habiban soppe raqidan kay aji tëdd hawla rawdatin ci wàlli rawd alal xuldi ci rawd boo xam ne alal xuldi aji nekk na ci xuld ci jannatul xuldi janna bi nga xam ne jannaay beel la wal firdaws ak firdaws abdat maanaam rawda boobu abdat feeñal na tafawuqan ak kawe alal xuldi ci jannatul xuldi wa alal firdawsi ak ci jannatul firdawsi maa ngi dem ci yonent bi ci rawda boobu nga xam ne mu nga nekk ci diggante minbar yonent bi ak néegam bi ba wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdu min riyadil jannati mu ne bu ma waree kaaba gi ba pare maa ngi am nammeel pour dem ziyaara yonent bi dem ci rawda boobu nga xam ne wan na rawda boobu moo kawe jannatul firdawsi kawe jannatul xuldi fa yaalaka ona ma ñeel la min mar an ci gisuwaay maanaam ndaw gisuwaay bu màgg hunaaka foofale wa masmain ak dégguwaay ndaw dégguwaay bu màgg foofale tara da nga gis al ilma xam-xam wal irfaana ak xam ay maarifa yejri muy daw tadafuqan ci jañoo foofu noonu la fa may xam-xam yi di tëbbee tara kulla axyaari alxalaayiqi tara da nga gis kulla axyaari alxalaayiqi mbooleem tànnee fi mindee fi xawlahu ci wàllam ndax ñu nekk ci wàllam mooy ñan Abu Bakrin ak Omar la insaanu ayni alxalqi lil kulli mustaqa wala multaqa nga am mustaqa naan waay la lil kulli ñeel ñëpp la insaanu ayni alxalqi ki nga xam ne mooy mbati bëti mbindeef yi lu xam nga mbati bët li ñuul ci bët moo tudd insaanul ayni li moo gën a foor ci bët bu fekkee dafa mel ne yonent bi ne mooy mbati bëti mindeef yi maanaam mooy li gën a mooy ki gën a sell ci mindeef yi loolu lay firi ya udduuna danañ jox xaqal xaqi dëgg yi dëgg maanaam jox dëgg xaqam ci jokkoo fii wasli xibbihi ci jokkoo soppeem bi kuy dëgg mooy yàlla mooy dëgg waaye yàlla mel na yonent bi na rasula xaqun ne yonentu dëgg la yonent bi melal na boppam laka alhamdu wa anta alxaqu wa wa'duka xaqun wa liqaa'uka xaqun wa qawluka xaqun waljannatu xaqun والنار حق والنبيون حق ومحمد حق والساعة حق yonent ci boppam wax na loolu ci ñaan goo xam ne waxtu wu eewoo jàng yodduuna xaqal xaqi fii wasli xibbihi ñi ngi joox xaqi yàlla kii dëgg ci jokkoog yonentam bi soppeem bi Muhammad muxtaaril ilaahi kay tara wa muntaqa kay tànneefam ba tey fa harwaltu ma gaawtu daw lagg min ardi tukkee ci suuf sama bi kawlaxa ca kawlax tairan bay aji naaw du ne mooy naaw lim du gooy naaw bi xubbin ànd ak cofeel wa imaanin ak gëm mutaalliqan mbir may aji haju bi ci moom bi Lagos ci Lagos bil xurtum ci xurtum laylan ci guddi wa inna nii naka man kasi shawqi maa ngi mel ni ki borom ak cofeel laa alwi duma tappew alal xayri ci kenn mutlaqan ci luñ joyal maanaam mënta dem fenn lu may ci kam sopp rek bi jiddata ci jidda bil baytil xaraami ca néeg ba ca makka bi zamzamin fa zamzam bi masaa ca dox faagu marwa bi foofale tal islaamu lislaam te dafaqa jañu na jahran ci lu feeñ bi taybati ci kii madina munawara ma adraka ana lu la xamal ma hiya taybatun lan mooy tayba ndax xam nga luy tayba boo ko xamul ma wax la ci biha ca tayba
kullu amril hashimi mboolem bi rek ku jug hashimi ku yonent bi xaqaqa la dëggoo ci tay ba googu la lépp yonent dëggoo fa la taxawalee gouvernement islam fa la ko yàlla dimbalee ci kaw nonam yi fa la notee noonu yëpp alayka salatullahi wa salaamu tamassaktu bil azyali minka musaddiqa tamassaktu jàpp naa bil azyali ci cambarga yi minka tukkee ci yow musaddiqan may aji dëggal alayka salatullahi wa salaamu bi day joora ci guddi ashdu maa ngi jooru wal xaalu demu ay nii te mbir moom ronqañi bët sama taraqraqa mu ngi melkati di tuur ida nadaru naxwi ukafkifu admu'i wa in gafalu arsaltu dam'iya mutlaqa ida nadaru buñ xoolee naxwi ci sama wàll ukafkifu maa ngi fekk may faar di fekk samay ronqañ bu ma xoolee rek maa ngi téye sama ronqañ yi wa in gafalu ndam sàggan nañ xoolatuma arsaltu ma ebal ma yónni dam'i sama ronqañ mutlaqa mu de luñ boyal maa ngi ci jooy ak yoo xam ne nii bëgguma nit ñi gis ko buñ ma xoolee rek may maskewu di effacer samay ronqañ buñ ma xoolatut ma tuur samay ronqañ ba doyal fa qaydun wa itlaaqun fa qaydun tënku wa itlaaqun ak tinkeeku ñaar lay jàngale li dam'i ñeexal na ñaar ronqañ sama kilahuma ñoom ñaar sama ronqañ yi mu ngi ci diggante tënkoog tinku wa dalika xaalul xibbi loolu nag mooy xaali mbëggeel xiina ka waxtu woo xamee ne mu ngi tàkk ci xol banaaru ishtiyaaqi safaraay cofeel sama waaqidun aji tàkk la wa huwa te mbir moom huwa moom madma'i sama ronqañ yu xaawilu mu ngay jéem itfal jamri fay giliti cofeel googu issaara bam nekkee muhriqa di aji lakk mu ne maa ngi jooy mu mel ni ronqañ yi sama safaraay cofeel mu ngi tàkk ci sama xol sama bët yi nag di tuur ay ronqañ mu mel ni safara si tàkk ci xol gi ronqañ yi dafa roor ci déegi cofeel wala géej ak cofeel wala mbalkaay cofeel ëpp na ko wala teenab cofeel ëpp na ko déegi cofeel ëpp na ko waaye géej ëpp na ko waaye océan yi cofeel ci lay rootee moom ay ronqañam pour jéem a fay safaraay cofeel googu nga xam ne nii moom moo nekk ci xol bi allahumma salli ala برق تألقا عليك صلاة الله ثم السلام خديمك لا يلفيك للباب مغلقا عليك يا نك يا صلاة الله جل يالا ثم السلام توب نيوهم فقد هيج ينقلنا الأشواق تفيلي برق ملخ تألقا بو خمنا ملقتنا باينه ما نجي ci yonentu waye melax bu melax rek yëngal sama ciofel ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ndax xamna ne yonentu bi moy ciosaani leer kon moom lu leer rek yonentu la koy fàttali comme la waxoon ne ida daa dawul badri miltu li zikrihi wa akruhu fi kulli mar'an wa manzari bu weer wi leeree ma fàttaliku yonentu bi bu ma gisee dara lépp lu rafet rek ma fàttaliku yonentu ndax leer yonentu la taar yonentu la moo tax lu ci nekk rek moom la may fàttali dafa mel ni lii waa ji waxoon Mutammim ibn Nuwayra mi nga doon marsiya mbokkam Malik bin Nuwayra mu ne qaalat atabki kulla qabrin qaala atabki kulla qabrin ra'aytahu li qabrin sawa bayna al-liwa wad-dakadiki fa qultu lahu inna ash-shaja yab'athu ash-shaja fada'ni fa hadha kulluhu qabru maliki googu dafa amoon mbokkam di ko jooy rek Malik bin Nuwayra mu koy woy nag mu ne waa ji naan ma yow ndax xabru boo gis rek di ko jooy ngir sa xabru mbokk mi ma ne ko ba ma cofeel wala njàqare dafay yëngal njàqare waaye xabru yépp xabru Malik la mu mel ni moom xabru mbokkam mi mu doon jooy dafa bu gisati xabru rek
benn xabru amul lu may xabru mbokkam bi bu mu ci gisati rek xabru mbokkam bi lay fàttaliku loolu nag fii la xeeyee bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy leer mooy cosaani leer nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli anjaali moo tax mu ne bu leer bi melax melxatee daal sama cofeel gi ma amoon ci yonent bi nag jeexi haat mu jeqee ko haat alayka salatullahi wa salaamuhu xadimuka laa yulfika lil baabi xadimuka sa bëkk néeg laa yulfika du la fekk muxliqan ngay aji tëj lil baabi ñeel buntu bi alayka salatullahi wa salaamuhu tuqarribu yàlla na nga jegeel ibrahima zidhu dolli ko taxaquqan ak dëggal alayka salatullahi wa salaamuhu wa dëbbat taroyaat xumayya shawqi dangati cofeel wa huwa te mbir moom tafattaqa ubbeeku na alayka salatullahi wa salaamuhu bu ma dellu bi ànd ak sama càkkuteef mustafal kawni yow mustafal kawni muntaqa yow ki nga xam ne yaay ki yàlla tànn ci àddina yëpp alayka salatullahi wa salaamuhu turafiquni yan na nga ànd ak man sirran ci mbóot li kay ataxaqaqa ngir ma dëggal alayka salatullahi wa salaamuhu wa axdumu te may liggéeyal diin al hashimi diin ak yonentu ku jug hashimi musaddiqa mbir may aji dëkkal ko alayka salatullahi wa salaamuhu li tarda yàlla na nga gërëm anil abdi ci jambi alxaqiri bay aji xeebu wa tuctiqa yàlla nga goreel ko salatun wa taslimun min allahi sarmadan salatun julli wa taslimun ak nuyoo min allahi tukkee ci yàlla sarmadan dappet ala man yàlla na war ci ka nga nekk ñeel ka nga xam ne gazana badran gazwatu badrin wa uhdan ak gazwatu uhud wa xandaqa ak xare xandaq wa xaybara moo songu xareb xaybar qabla al fathi njëkk fathu makkata wal kufru te mbir moom kéeféer lépp mu kéeféer muhammadun aji fayla waqad saada te yëkkatiku na diinullahi diine yàlla ji wal ad wa xaqaqa dëggal na al adla maandu yonentu boobu nga xam ne moo tax xeex xazwatu xaybar gannaaw badar ak uhud ak xandak gannaaw gi mu teg ci fathu makka kéeféer daanu diine yàlla ji yëkkatiku maandu matale mu atte teg atte boo xam ne ñëpp ci xemoo ba wax ne bés am na koo xam ne dafa sàcc jigéen joo xam ne ci ñi teddoon la ci Makka ci seen sang yi ñi ne yonentu kii daal buñ daggee loxoom bi du baax ndax moom ci kilifa yi la ci famille bu yëkkatiku la bokk yonentu bi ne lii moo alagoon xeet yi leen jiitu woon ku am doole ci ñoom bu defee dara duñ ko atte ku néew doole bu defee dara ñi atte ko wallahi law anna fatimata binta muhammadin saraqat la qataa muhammadun yadaha wa fi riwayatin la qataatu yadaha mu ne waaye maa ngi gën ci yàlla fatimatu doomi muhammad bu sàccoon ma dagg loxoom waaye fatimatu moomu du sàcc alayhi salatullahi summa salaamuhu wa qad shaqqa qottina badran weeri badar wa samawati asamaan yi shaqaqa qottina ko bañ ko ñaar qotti weer wi ne nga qottina weer wi iqtarabati saatu wan shaqqa alqamar waaye wa samawati qottina shaqaqa qottina samawati asamaan yi ci tukkeem alayhi salatullahi wa salaamuhu wahabtu may naa lahu ñeel ko moom yonentu bi kulli sama lépp janaanan sama xol wa laqlaqa ak sama làmmiñ bàyyi ne yonentu bi laa jébbal suma lépp lu mu waxoon wa salifati aw kaahili dumma janibi wa kulli li xayri alxalqi bal hal mudahina suma lépp yonentu laa ko may bi xayfin ca xayfu minan bi jam'in ca arafat bil muhassabi ca muhassab ca minan munaaya sama mébét iqtifal haadi mooy topp jeexiti haadi ka yonent bi walan atazallaqa te duma fakkastalu place yi yëpp nag maa ngi ci aj gi waaye foo ma gis rek maa ngi topp ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di topp ci ay jëfam ala nahji qawmin ci yooni aw nit saalihiina jëdaway tedd qad axlasu sellal nañ wa xaazu tañ laq la daa mawlal bariyati ca
fa buuri mbindeef yi mawsiqa ak kóllëre gu dëgër wa illa ndem déet fala lawmun déet yeddaange falustu ma haju bi xeqwihi ca gannaawam xeqwi xaqu mooy mawdiul izar mooy ndigg maanaam maa ngi ci aj maa ngi topp yonent bi ci mboolem jeexitam topp yooni saalihin yi nga xam ne sellal nañ seen dox jëm ci yàlla ba am nag kóllëre gu dëgër ci yàlla bu loolu xamul sax man maa ngi jafandu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma abata delluhut man ka nga xam ne qad laaza wéeru na bil xeqwi ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta dellu muxfiqa di aji perte kenn masta aju ci gannaaw yonent bi dégg nga jafandiku ci moom ba pare dellu di perte alayhi salatullahi wa salaamu bi diwaani taha al hashimi ci diwaani taha al hashimi kay ku jug hashimi surtout mujj naa xaa di kuñ éegal comme li ko waxoon wi surati yi xat surtout bil xubbi mulsaqa mujj naa ñu éegal ma ci diwaan bi nga xam ne yonent bi ak ci ñooñam ñoo ci nekk alayhi salatullahi wa salaamu la daa arafatin fa arafat artaji maa ngi yaakaar al itqa ngore wal liqa ak daje yonent bi sallallahu alayhi salatullahi wa salaamu usratihi qad sirtu bil hubbi mulsaqa qad sirtu mujj naa mulsaqan di kuñ taqal maanaam kuñ éegal bi usratihi ci néegam bi moom yonent bi bil hubbi ci bëgg naa yonentu ba mbëggeel gi ma bëgg yonentu boole ma ci waa kër yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi salatullahi wa salaamu ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa bàyyi ne ila gayri xayril xalqi jëm ci keneen ku dul gën ci mbindeef mu yonent bi lan atamallaqa du ma ko dunguru bàyyi ne du ma dunguru keneen ku mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nu mu ko melle alima ala bahril muhiti wa tatruka sawaqiya la tujji zamaan liman shaka jël leen seeni ndab kay dem ci océan bi mu yonent bi da ngeen bàyyi xond xond yi lu dul yonentu rek xond xond la te xond xond yooyu boo ko seetee océan bi moo ko tëbb kon ngay bala ngaa am ci loolu demal ci ci tëbbaay ñëpp mu yonentu yàlla sallallahu alayhi wa sallam تسمح الأيام بالعود إنني قلبي زاد الوجد والقلب حرقا شوقي سمشفيل إلى وادي العقيق في وادي العقيق جمنا وادي العقيق وما وادي العقيق مدينة وما يوح مدينة ينتبه تخ وإنني نكمن لوقتي بوقت ويلة سما سيري دوخ سما نحو طيبة جمج طيبة عوقا قالنكو فهل تسمحوا ndax dana jéggale tabe yaam bisi bil awdi ci dellu Medina innani nakaman li qurbiya ngir jege sama zaada dolleeku na alwajdu cofeel gi wa xaraqata lakk alqalba xol bu bëgg bu gënee jege déngëre yi ñam bëgg cofeelam da yokk nga jubu maa ngi dagg fi àll tunga yi bil hajiri ci yoor yoor li taybatin jëm ci tayba bu tawatoon ak bayt bi li tayba te lay wax tayba du soppeeku ismu alam muannas du soppeeku walastu teen man mutashawiqan may aji sopp bi gayri hashimi ci kudug hashimi mu yonte sallallahu alayhi wa sallam qad zaarani ziyaare na ma tayfun ceeneer min ahmada tukkee ci ahmada ki yonent bi mawhinan ci digg guddi wa hayyaja te yëngal shawqi cofeel sama wal fuaadu te mbir moom xol bi te mazzaqa fakk ala annani ànd ak naka man laa abuuxu
laa abuuxu duma huññi sirri yi ci mboot ak soppe bi la Kuseyr waxoon wala Jamil Busaynata laa abuuxu bi xubbi basnata innaha axadat alayya mawasiqan wa uhuda loolu la waxoon ne mbëggeel Busayna bi ma xam duma ko wax mu jël na ci man ay kóllëre bàyyi ne man di dox sama diggante yonent bi mbooti yonent duma ko wax samaatu xemem naa bi waslin ci jokkoo artaji dana ma yaakaar an yu xaqaqa ba dëggal maa ngi doon mébét jokkoo yonent bi jokkoo goo am naa yaakaar ne dana dëggu ba jiitu ma dikk walakin li fi nekk man lam abit fanaanuma xayra laylatin lu may benn guddi wahal hiya ndax moom benn guddi teg fii dana doy mughraman aji sopp mutaashiqa ke aji bëgg ndax benn guddi doy na ku bëgg maanaa teer wa arrajtu ma jengalil qudsi jëm quds sharifi bay aji tedd wa baadahu gannaaw quds saraytu dox naa li barhama ñeexal barham ibrahima xalil muwaffaqa ma de kuñ dëppale alayka ya barham mu ngi koy nuyu naan ko alayka yaa nekk ci yow ya barhamu yow barham ci ibrahima baada muhammadin gannaaw muhammad nag maa ngi jiital muhammad teg la ci lan salaatun yàlla na nekk ci yow salaatun julli taslimun nuyoo yazidaani danañ dolli raw naqan ak saar daa qasira sittini ca qasura sittini gandariya zurtu ziyaare naa tawassulan ngir jottaliku li taaha ñeel taaha fataahu jàmbaaram jaabiran jaabir wa taalluqa ak ngir xaju it ci ma wa ahdaytuma ca iskandariya ziyaare naa qasura sittini jotku ci ziyaare jaabir mi nga xam ne lu tax ma ziyaare ko lu tax ma jottali ko ci moom mooy na tawassulan wa taalluqan tawassulan bi taaha wa taalluqan bihi wa ahdaytuma haddiyal lil mursi ñe al mursi al kabir bay aji maag mursi abil abbas dem na fa bàyyi na ma dem ziyaare ko ziyaaray addiyal ko duhut ziyaaray taalluq bi ñu aaye ci tariqa bi ahdaytuma addiyal lil mursi ñeel mursi al kabir bay aji maag tahiyatan nuyoo mursi abil abbas mursi mooy sëriñi imam al busayri te moo doon xalifa imam Shazili xabroom ma ngi ci Iskandariya kazanaka noonu li zamili ñeel sama àndandoori lan la ci sana ci tagg ma naka noonu ma addiyal busayri yu mi nga xam ne sama àndandoor la ci leppam tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa huwa moom aflaqa jiitu na ci tagg yonent laqa mooy dafa fëll shaa'ir mufliq mooy shaa'ir buñ gëna shaa'ir mufliq mooy fëll la ci woy dem ba feeñ mel ni falaqu subhi fa anhum yàlla ci ñoom ridal baari ngërmaane yàlla ki aji bind wa anni yàlla na nekk fi mantim bi yumnihi ci barke yonent bi ngërmaane yàlla ba tey wa yotti te yàlla jox moom yàlla lanaa ñeyal ñu faydan may guy aji bëbb ju bëri yoraa boo xam ne def na gis ko mu te defiqaa muy aji bëbb di ball ak doole te defaqa alayhi salatullahi summa salaamuhu ridallahi ngërmaane yàlla an cheikhi ana nekk baay sëriñ sama sëriñ boobu mooy ëbën muy baay joo xam ne kaana ëbën mushfiqa maanaa kaana ëbën mushfiqa ñu ne dañoo jiital xabari kaan baay jooju nga xam ne sëriñ boobu nga xam ne baay ju yërëmaate la ëbën mushfiqa bay aji yërëmaate salaatullahi wa salaamuhu
wa udiu maa ngi dénkaane awlaadi samay doom ladayka fa yow tawassuqan ngir dëgërlu ngir kóllërewu alayhi salaatu maa ngi lay dénk samay doom yi salaatullahi wa salaamu ahli ak sama ñoñ wa ahbaabi ak yi samay soppe wa man ak képp koo xam ne qad taallaqa aju na ci ñun maa ngi la ko maa ngi koy dénkaane fi xam nga ne kuñ dénk yonent doo sax xaraamun ala raa'in kama misla ahmadin bay wax wasta araa'i عليه مع الآل الكرام وصحبه وما أما فيك جبلنا ركبي سمنغور محبط الوحي واتشواي وحي ملتقى بتي تجي واي صبي Ayo,